seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. sëñ Cheikhouna ñu ngi lay siyaar bu baax sa soppee sa taalube sa xarit Mouhamed Habib Gaye ñoo ngi doon topp sa li nga tuddee ab ubbee waaye ubbee la boo xam ne kat jotoon na ndax daanaka bàyyiloo gaa yi lu ñu war a waxaat voilà ku mel ni sëñ Mbàkke Mara moom bu ñëwee xam naa dina mën a am yeneen poso yu mën a jaar ak yeneen bokk yi ci biir waaye daal man bëgg naa xam ba xam ndax école yooyu nga xam ni mooy école privée catholique yooyu rawatina école bi tere muuraay ndax am na ay règlement intérieur yoo xam ni da caa bokk mooy fii kat ko fi jàng doo muuru bu fekkee bokkoon na ca te waajur yi gisal nañ ko kon waajur yi ñoom ñoo tooñ seen bopp bu fekkee da caa bokkoon waaye waajur yi gisuñu ko kon ñële ñoomi tooñ nañ seen bopp su fekkee nag ñoo dem ba yàgg ñu tàmbali ko fësal ay 2010 2011 defe naa xaw ma ba 2019 loolu dañ leen na bu ñu fonto ñaareel ba même bu doon ay règlement intérieur la jullit yi amuñu gis-gisu wut école yoo xam ni boroomi alal yi ak boroom xam-xam yi mën nañoo daje taxawal école yu mel nii jàng mu baax mu am qualité ndéem ñoom amaguñu chance boobu waaye seenu jullit xañ na ña fa yóbbu seen doom jàpp nañ ni daal nga dabu njàng mu baax moo la ëppal solo daal nga sàmm sa jullit loolu kon musiba la néew ma nag ña fa yóbbu seen doom dañuy dabu njàng mu baax seen jullit yi téelu leen déedéet dama bu fekkee loolu am na ci loolu moom musiba la moom waaw loolu moom musiba la ñett yi ma wax nag benn ci moom am na moom xam naa benn amuñu ko woon wala aman nañ ko wane nañ ko waaye jullit yi ñoom wax nañ leen ko waaye ñoom ñoo dem rek wala am nañ ko waaye feeñaluñ ko woon waaye nag fii réew mi toll jullit yi sëñ Cheikhouna wax na ko l'islam jiitu fi chrétianisme ñëw nekk majorité ñu dem ba fii ñu toll nii changement am na ci wàllu ay njiit yoo xam ni ñoom ñoo ŋànk réew mi 2019 bañ ko waxtaanee nun ñi daanaka mën naa ne maag ñu bari suñu rangoñ xaw naa génn ndax mbir mu metti te yomb na faj lool wax dëgg yàlla waaye dégguñu ñi ci war na àddu ci lañ war na àddoo kon bu ñii ñëwee tàmbali ci àddu ci lañ war a àddoo yemale ko ci diggante élève bi jàng ak privé yi koy jàngal moom foofu la wax jëmee kon bu ñu gisee koo xam ni kilifa la ci diine ji di chrétianisme ñëw bëgg a indi mbir mi entre l'islam ak chrétianisme kooku dañ ko naan sa xalaat yooyu Sénégal weesu na foofu abbe wax dëgg yàlla waaw Sénégal fii ngay wax ni da ko weesu nit ñi loo bëgg a wax xam nañ ko yaa am sa déggu bopp koo xam ni ngir foog nga déggee ko nii ngir li nga bëgg a wax dal ci kaw kilifa gi doon wax ba ñu dellu ginnaaw yooyu waaye du jàll léeg-léeg nga dégg ko ni mbir mi dafa sensible kon nangam ak nangam mbokk yi lii wàllu pas-pas la te jullit bi war naa am ñorog lim bëgg a wax na ko wax te du déborder lim bëgg a wax na ko wax te ndax taxyiirul munkar la
te taxirul munkar nag suñu classe bi nga xam ni moom ci wax lañ tolloo ñooñu nag nga dëkke wax ba lu mel lii ñëw nga di comme dafa sensible léegi naa ci noppi même buñ la ci laajeet nga noppi ci xam nga lii sëñ Cheikh naa def vraiment am na solo trop ñëw na daal def na ay nu ma ko mën a tuddee mën ngaa dégg ci ni kii dafa ñëw ngir fàttali nit ñi kii dafa ñëw ngir def ay jàngat yoo xam ne ay leeral mi ngi ci ak yeneen su ko defee mbir dina ñëw ñu ne bu ñu ko waxtaanee parce que dafa sensible ñàkk waxtaane nga yàq lu bari te wax na ko ci biir mooy ki ñuy tere liñ koy tere nga xam ni def gi mu koy def lorul beneen moroomu nitam sol lu jot kese waaye loolu bu kilifa gi ne dañoo war a protéger kiy jàng moo xam musulman la wala chrétien mbokk yi loolu jàppoon naa ni ñaar moo war a am mooy bëgg ci wala bu fekkee bëggoo ci nga noppi waaye jaaduwul daal vraiment yenn attaques yi ak yenn lettre ouverte yi nga xam ni mbind la moo xam ni tasaaroo na ay wax yu xaw a ñagas yoo xam ni ci ni Sénégal tëddee Sénégal amul problème mu dialogue islamo-chrétien ñi ko fi doon yëkkati man leen yéen da ngeen a sawar rek ñun amul ab diggante boo xam ni nañ def dialogue ngir diggante bi ratax amu fi dañ ko yóbbu ci beneen réew amu fi yooyu yëpp nag ci li Sénégal am yàlla defal ko te réew yu bari amuñu ko loolu ci la bokk mooy di julli ci ëpp chrétien yi fuuf ba pare accepté yu bari yoo xam ni tubaab beeg ak Senghor ñoo ko fi bàyyi woon feet yi ñoo du ci ëppale fuuf ak yeneen kon sëñ Cheikh daal vraiment noo ngi lay sant bu baax a baax ndax am na loo gën a leeral bu baax ñu gën cee dollee ko